Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh maa ngi lay fay. Papa Sall bi nga Sen TV. jaajëf. ñu gis ne bi nga dugg si stade ba léegi confiance bi nga àndal nekk à l'aise da nga mel ni fi mu toll nii arbitre sifflé da ngay xaar parce que sànq wax nañ gis na nga yëngal sax barrière yi xool nga demee wala yëg nga demee wala confiance bi nga àndal ci làmb ji bu mel dañ laa di victoire bi lan la mooy problème bi. waaw li ñu war a def yëpp def nañ ko dañuy xaar le jour ji rek ñu dem jël lu ñu moom ndax làmb ji waa Parcelles ñoo ko soxla. très bien. doomu Parcelles yi ñoo ko soxla te ñoom doomu Parcelles lu ñu soxla dama leen koy indiwaat dama koy indi fi dëkk bi bu soobee yàlla. voilà Lamine lu kii bi Lamine. jërë ngeen jëf waaw benn question la am pour Franc dañu gis ni def nga 13 combats 13 victoires ci 13 combats yëpp pied droit lañ la gis nga ko doon teg tey ñu gis la ngay xeex teg pied gauche. Franc lan la nar a wane ndax dafa nar a wane moom 2 pieds la wala sa staff ñoo la changé la stratégie. waaw mais Lamine bul fàtte jaar na équipe nationale Lamine bul fàtte Parcelles bi ma dëkk fii la Modou Xarañ ñoo dëkk fii la Papa Sow dëkk benn ñu nga dëkk fii Moussa dem si yàlla Moussa Dioum yàlla na ko yàlla yërëm dos Goro Sock Garga 2 non Lamine ñun keer ñu loolu Lamine fii am na lépp yaa tout Parcelles am na lépp manqué wul dara champion yëpp a ngi fii ñun keer ñu loolu bala 16 rek incha allah. La dernière question Franc pour man moom mooy Franc ñëpp xam nañ ni c'est le lieutenant de Modou Lo mu nekk ci ginnaaw Modou Lo def 14 combats 14 victoires ci 15e bi la daanu est-ce que Franc dina réussir li nga xam ne ni tey moom la Modou Lo réussir ci 14 combats 14 victoires ndax Franc bii mooy 14e combat am loolu lan la koy def. waaw Modou xarañ loolu jox nañu lépp ñun Modou man personnellement man Modou ma wax ci Modou jël na moyen yëpp jël na dooleem Modou jël na kuwam sax jox ma Modou tànkam sax jox na ma ko kii desal dara ñun ñoo ko desal ñun ñu di ay raxam di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm moom lu mu ñu yéene ëpp na lii wallaahi nit ku baax la maa ngi koy ñaanal yàlla moo xam lépp lu mu bëgg yàlla na ko suñu borom defaral. Franc maa ngi lay ziar Franc maa ngi nii de dama xaw a góose quoi fu mu nekk ak góose mais Franc li ma lay laaj mooy ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé démb dama dégg ñu laaj ko benn question su ma juumul Modou Anta moo ko laaj ci bëre bi ci loxo yi yu mel ni ki noonu mu ne moom pare na li ko gënal mooy ngeen mbapat maanaam ngeen jaxasoo bëre ba xam nee na su keroogee doo ci jëlee lu la neex ci côté bëre bi waxul sax waxi xeex bi ci des mooy démb ku ma ci dëkk micro ci waa Pikine presque boo xoolee dóor mu daanu la ñuy wax dafa mel ni dañ laa bëgg a tegal jiar dimanche xeex ak yow doog laa wan liñ lay wan ci bëre. Babacar maa ngi lay ziar bu baax a baax Babacar à l'âge de 18 ans laay jël sama saak man doo ko dem di ko jaayante Babacar le 16 yaakatul dimanche la foofu laa mën a yem ci loolu. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu avocat 221 Franc maa ngi leen di nuyu waa Parcelles yëpp mais Franc
Ama Baldé nee na toolu maamam la lan ngay wax ci loolu ndax parcelle yéen mi ngi xaar nga tontu ci. non foofu mënul nekk toolu maamam de. foofu ñoo koy bàyyi chaque année. ndax defet la fa am ak machine bi man li ma fa def ci ay combat Babacar a ngi wala Lamine mën na ko compter. comprendre nga te bul fax la bu leen fàtte yaa saxle Pikine daf ma fa dagal terrain de te ci avance bi moo ko jëlee dama def fondement léegi dama koy daan rek yëkkati. Fra ñu ngi lay nuyu. maa lay fay. Doudou bien Pro Média ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp Fra benn question rek laa la doon laaj dañu gis Ama Baldé bi muy bëreeg Modou Xarañ Lo ne ko yaa gën a neex a daan si ñi dëkk Pikine yaa gën a neex a bëreel si ñi nekk Pikine Franc sa digganteeg Ama Baldé yan kele la Modou Xarañ Lo jox sa digganteeg Franc le 16. juróom dañoo invité Modou maa ngi nuyu sama président écrit muy Mame Père Ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax juróom ñoo toog maag moom ci saalam di ko seetaan balaa Modou di wax moom moo gën a neex a bëreel moo gën a neex a daan man wax naa ko ba pare ba le 16 di nga xam ne moom moo gën a neex a daan fi ma ko teg li nekk ci man ak li ma liggéey ak li ma capable ak li ma waa parcelle yabee te dama koy wone. jërëjëf mbokki parcelle maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar Franc maa ngi lay nuyu lay fay di nuyu assistance bi yëpp sama première question mooy que keroog dañu gis triplex bi Ama Baldé tour ay xewal boobay deuxième fois mu koy def Balla Gaye 2 wax nga ne ko gay na gu màggat gi Eumeu Sène wax nga ne ko boo amul la wax nga jóg ñibbi Baboy wax ak keneen est-ce que dugaloo ñooñu ci combat bi pour ñu assister ci ginnaaw Ama Baldé. moo daan da moom da doon jooy keroog dina gën a jooyaat ndax Modou waxoon na ko dina gën a jooyaat te bu ma ñëwee dimanche dina gën a jooyaat ñeneen ñoo li ngay tudd ñoom amoon nañ fi benn kii ba kii naan day woo procureur dama koy laaj ba xam procureur ñëw na wala ñëwagul ba léegi ñooñu woon ngay tuddaat noonu ñoom dañ fi doon wax ay problème waaye procureur rek dangaa dem ci procureur dama koy laaj ba xam procureur ñëw na. ok Franc sama dernière question laaj naa ko Ama démb muy da ngay bëre ci ay loxo presque gis nañ 13 combats yëpp facilité la doon mu ne moom dafa bëgg a mbapat ak yow est-ce que Ama Baldé bu décidé mbapat ak yow li ngay wax yaa dàq bëre wala da nga koo dàq xeex wala da nga koo ëpp doon. waaw moo daan dem moo xam bu mu ci def rek xeex ak bëre yëpp day daanu ñibbi rek man daal waa Pikine force am na tën yi nañu sibir bu baax balaa gars yi dugg rek dégg nga te amul àtte nag amul àtte quoi. allo Franc dernière question bi dañuy seetaan tey réunion de sécurité ñu ne Modou Xarañ Lo roi des arènes amul droit ànd ak Franc andi ko ci géew bi amul droit ànd ak moom pour assister ko ndax loolu daf lay déstabiliser wala ndool ndax loolu lan lay def ci yow jërëjëf Cheikh. non Modou moom bu ñëw dama koy jéggal sax bu mu ñëw na toog këram ndax bu ñëwee gars yi day gën a métti ci ñoom rek bu ñëwee dañuy gën a duma rek Modou bu la neexee sax Modou na toog këram gënaalu mu dem gérer ba ñëwaat amul problème. voilà kon nag gars yi. mais nag Modou Lo Balla Gaye ñoom ñëpp ay idole lañu ay référence lañu comprendre nga ñoom dañuy ñëw pour neexal làmb ji dañuy adressé waa CNG ñoom bu ñu ñëwee yàquñu làmb ji dañoo ñëw gunge seen poulain comprendre nga mais ñëwuñu pour indi benn violence Modou Lo ñu nii kilifa la doxul ci day ñàkk fayda comprendre nga ñun ñii sax ku ci gis ngay dox ci lu ñàkk fayda daa naan demal fële kilifa la responsable la moom nekkul ci yooyu merci. voilà donc defe naa gars yi loolu leer na sportivité Modou Lo kenn dootu ko werante parce que prouvé na ko ba mu commencé lamb ba fi mu toll nii sportivité ak fair play moom la mos a wone à l'image des lutteurs yi dëkk Parcelles Assainies yëpp te defe naa ne dimanche dina gis lu mel noonu Franc ñu jox la nga lancer appel tàggatoo. félicitations Pape Socé moo doon bëri léegi moo daan yàlla na ndam li jëm incha allah.
waaw dañuy jox kàddu gi rek Modou Xarañ Lo muy suñu président. waaw xam nga bu yaay sax ne dañ koy jox kàddu gi mu nuyu askan bi quoi. waaw président aco boobu président. waaw salaamaaleykum Fra wax na lépp dañuy nuyu assistance bi di nuyu reporter yi fi nekk ak journaliste yi. dañuy gën a soññaat rek waa Parcelles di leen wax bis bi seen bis la dañ ci ñëpp ñëw jàpp dem soutenir Fra yàlla may ko ndam ñu indi ko Parcelles parce que ndamu Parcelles yëpp la ndamu képp koy supporter la ni ñu ko mën a jàppalee mooy bis ba ne ñëpp mobilisé wu dem jàppale ko ñaanal ko yàlla may ko ndam ñu indi ko Parcelles incha allah. merci beaucoup. nom des arènes. waaw xam nga dañuy def remerciement rek. waaw parce que ñu jàpp ci affaire bi dafa bari. aussi di nuyu suma coach de remercier mon coach team. il est venu de Paris. vraiment ki ma waroon entraîné ma waroon teg coono yu métti yi ba ma nekkee France maa ngi lay remercier bu baax a baax coach bienvenue. merci beaucoup. applaudissement. coach. avant tout di remercier waa Parcelles 1 ba 26 Cambérène Grand Médine écurie Jambar Koñu Ndiago waa Belgique Grand Khalifa Sangaré Seri Mam Koumba waa France Mohamed Sy Mara Cheikh Thioune ak Ali xam nga ñoom Moussa Issa sama grande sœur Aimé Seri Isaac maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Seydina Aliou Cissé Serigne Issa Touré Cheikh Omar Fall Mame Père Ba kooku moom nañ ko bàyyi suñu borom rek yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan ak wér ak doomam Mansour Ba gis nañ Mansour Ba nu muy taxawee goney Parcelles yi rawatina sportif Parcelles yi comme Mansour Ba ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant gis nañ taxawaay bi ngay def ci doomu Parcelles yi aussi tamit di nuyu le ministre Amadou Ba waaw Mansour Ba Modou Lo Père Ndiougo Porcelato Grand Ibou Diouf Serigne Diop Iboulaye promoteur Gor Disi Dieng ngañ daga sana maa ngi koy nuyu bu baax Pape Aline Ndiaye Youssou Ndoye Pape Samb borom Paris la France Mara Gaye borom Paris et tous les lutteurs de Parcelles Assainies xam nga ñi si amul combat yàlla leen suñu borom may combat may leen ay ndam ñu fi am combat nag Mbacké Faye Ndang Baalo yàlla leen suñu borom may ndam dimanche incha allah di nuyu tamit préfet ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak la maire de Parcelles Assainies ñu ngi koy nuyu Jamil Sané bu baax a baax ndax moo ñu jox fii nii di nuyu homme de tenue yëpp commandant bi ak commissaire ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di leen mos a coono chef bi ñëpp ñu ngi leen nuyu Etienne Takh maa ngi koy nuyu baax Etienne borom Sibassor maa ngi lay nuyu grand Etienne tamit aussi maa ngi lay nuyu grand Babacar Karinton Babacar Gueye Wan Sow grand Malick Lay borom Louga maa ngi lay nuyu bu baax yàgg sa jabar Oumy di nuyu waa Joal bu baax a baax ak waa Nangaan waa Jirnda maa ngi lay nuyu waa Diouroup waa Diofior Basoul Bassar ñëpp maa ngi lay nuyu et tous les régions du Sénégal di nuyu aussi tamit président Khadim Gadiaga liggéey bu rafet bu muy def fii ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak Ousmane si Diesner ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar Serigne Cissé bu sëñ Babacar ak waa Jaamal yëpp ñu ngi leen nuyu gis nañ taxawaay bu muy def sëñ Cissé ñëpp Cambérène nuyu nañ ñëpp aussi tamit Mor Cissé Babacar Cissé ñëpp gis nañ taxawaay bi di nuyu Edouard Dimla Diop sama grand lay ñombar ak Dadi Camara maa ngi koy nuyu bu baax a baax ku ci mel ni aussi ñoom liy coor ñoom Goble gaa yëpp a ngi wàcc ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu tamit suma waa koñ Parcelles Assainies bi yëpp maa la nuyu mais rawatina waa U17 quartier bi vraiment amel nañ leen ak ñu ngi leen jégalu bu baax maire yi ak paa yi aussi tamit di nuyu àdduna yëpp waaw di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu aussi sama mbokku njaago yi encore une fois maa leen remercier bu baax a baax gis naa taxawaay bi maa leen remercier bu baax a baax nuyu naa sama mbokku njaago yi bu baax ak waa Ziguinchor ñëpp Guinée Bissau ñëpp nuyu naa leen am na mbër yoo xam ne dañoo jugee Europe ngir bés bi ay Baye Peul Cartouche Mbës Dóoraat xam nga ak mbëru Parcelles yi nekk ci diaspora bi yëpp ñëpp nuyu leen 100% Parcelles borom moto yi convoi bi nuyu nañ ñëpp xam nga Parcelles Assainies 15 ñëpp Parcelles nuyu nañ ñëpp bu ñu limee daal dañuy jub Tali Ndiaga Mbaye di leen wax dimanche le 16 incha allah ñu teel a añ sañse ba rafet dem jëli lu ñu moom ñëwaat di woo ñëpp nag ci non à la violence Parcelles moo ñu tax a jug moom drapeau bi la ñuy yor dañuy xeex ji dañu koy indiwaat fii incha allah merci beaucoup jërëjëf di nuyu sama tambour major bi aussi tam maa ngi koy nuyu ak sama ménagère as ñoom Moussa Yacine bu baax Fall Mbayang Loum maa ngi lay gërëm bu baax yaa Mbayang vraiment merci beaucoup yàlla na yàlla defal jàmm merci Voilà, merci.
Ainsi s'achève le police organisé ici au stade. Wow. Micro yaa ngi ko moom. Borom bone bu rafet maa ko moom. Bone bu rafet bi rek bone bu rafet maa ko moom. Oui, am ko wala. Nam naa la.